jëmm jooju ngeen gis ci photo bi kooku mooy Cheikh Abdoul Ndiaye wala Abdou Jama Ndiaye jàmbaar ji di Abdou Jama Ndiaye mi ngi dëkk ci réew mi di Sénégal mi ngi juddoo Saalum ci wax ji gën a wér doonte ni am na ñuy wax ni mi ngi juddoo Jolof ala kulli xaal mi ngi bokk ci famille bu mi Kaymoor Mbañ Faaboor Njaay bu mi Kaymoor ku ne xam na leen ci ni seen cosaan Jolof la ñi ngi askanoo ci Biram Njéeme Kumba Burba Jolof waaye ala kulli xaal Abdou Jama Ndiaye mi ngi jànge alquran Saalum loolu moom mooy li wér fa la jànge alquran ba mokkal ko fa la jànge it xam-xam ginnaaw ba itam bokkoon na ci ñi teeloon a laxas dem ci yenn gox-goxaan yi nga xamante ni xam-xam tasaaroon na foofu mel ni Kajoor jàng fa lu bare bari door a jàll dem Saalum dem Waalo jóge fa dem Mauritanie ginnaaw bi ñibbisi na ginnaaw bi jógewaat na fi dem Mali li ëpp ci daawaam nag ci wooteem ci lislaam mi ngi ko gën a tasaare ci diggante Mali ak Guinée Bissau ndax ba ma ko foofu Abdou Jama Ndiaye dugal na fa ay junni doomi aadama ci lislaam ci diggante bambara yi ak susu yi moo tax xeet yooyu ñoo ko gën a xam diggante bambara ak susu dugal na fa lislaam lu bari nekk ko itam jàmbaar ci wàllu ngar mi loolu tax na bi mu demee Guinée Bissau fekk autorité portugais yi di def benn campagne ngir guerre tribale yi daan am foofu ci Guinée ñu arrêté ko rafetlu na jëf jooju nga xamante ni colonie portugais yi ñu ngi ko doon def loolu tax na ànd na ak ñoom ci combat yooyu nga xamante ni nekkoon na ci kon dañuy wax ni maanaam autorité portugais yi recruté woon nañ ko ci seen armée état-major mu nekk comme capitaine bokk ci expédition yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu ci Guinée Bissau liggéey na ak ñoom lu yàgg nag wane njàmbaar ci loolu nga xamante ni àndoon na ko ak ñoom ba suñ borom yàlla dogal jamono yi nga xamante ni daanaka dem nañ ba Guinée Bissau mokk nekk colonie portugaise bu amul werante autorité yi seen bopp jël nañ ko dal di koy fal def ko mu nekk chef supérieur des provinces am na ay provinces yoo xamante ni ci loxoom la nekkoon ñuy wax Oyo ak Koura muy ay provinces yu nekk ci Guinée Bissau autorité portugais yi ñoo ko fa tegoon waaye nag yàggul dara Abdou Ndiaye jiite loolu ci administration coloniale portugaise mu daal di am ak ñoom ab réeroo ndax bu fekkente ni ñoo bokk combat bee tam objectif yi leen boole bokkul ku ne xam na ni colon yi ñoom seen objectif mooy piller ressource Afrique yóbbu ci seeni réew tëral seeni maanaam condition économique yoo xamante ni bëgguñu kenn ku ko baare fekk Abdou Ndiaye nag loolu nekkul woon ambition am mooy lan mooy nit ñi nekk ay jullit ba tax na province yooyu nga xamante ni moo ko jiite woon yàggul dara dafa def presque ñëpp ay jullit ñi nga xamante ni ñoo nekkoon yenn ethnie manjaak yi nekkoon ci àll bi te daan xeex lekk-lekk ak maanaam communauté jullit bi Abdou Ndiaye daan na xeex ak ñoom ay xeex yu méttee yoroon na armée bu
bu am doole sax la yoroon foofu ci Guinée Bissau daan xeex ak ñi nga xamante ni dañoo yoroon ay religion traditionnelle te nag bëgguñu woon maanaam islamisation bi avancé ñooñu Abdou Ndiaye daan na xeex ak ñoom moo tax loolu tax na daal di koy tuumal nag jihadiste lañ ko tuumaloon ci jamono yooyu wax ni kii ab jihadiste la woon kon foofu tàmbali nañ koo tuumaal ci ni kii jihadiste la maanaam dafa bëgg a taxawal benn guérilla boo xamante ni guérilla religieuse lay doon forcer nit ñi ci ngëm-ngëmam waaye taxul autorité portugais yi ñoom bàyyi loolu xel ndax xam ngeen ni ci wàllu bàyyi nit ki ak liberté am ak autonomie am ci wàllu diine portugais yi ñoo ci gën a yaatu dënn français yi loolu moo tax portugais yi ñoom amuñ ci woon daanaka problème bàyyi woon nañ ko ñi muy tuubal di leen def ay jullit bal portugais yi seen bopp doon nañ ko daggal ay terrain yoo xamante ni bu bëggee def juma wala jàkk mu def ko fa waaye nag li indi réeroo bi dëggantaan diggante Abdou Jama Ndiaye ak l'autorité coloniale portugaise loolu ci tubaab yi nekkoon Sénégal fii la jóge aleykum salaam wa rahmatullah kon maanaam colonisateur bi nekkoon Sénégal muy la France ñoom ñoo jaxase Abdou Jama Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñooy portugais yi nga xamante ni ñoo colonisé woon Guinée Bissau commencé nag di bindanteeg ñoom William Ponty bi nga xamante ni moo nekkoon gouverneur général bu AOF commencé moom it bind ay rapport wax ni Abdou Jama Ndiaye moomu fii la jóge ci Sénégal ay mbokkam ay maamam ñëpp jihadiste lañu ay rebelle lañu ay nangam lañu askan wi ñu bokk askanu xeex lañu askanu maanaam ay li ñuy tuddee ay révolutionnaire lañ fexe ba yàq xelu portugais yi ci kilifa gu tedd gi di Abdou Jama Ndiaye bi loolu amee nag portugais yi daal di koy bëgg a destituer tekki nañ ay ndombal tànkam mu daal lañ koy jébbal moom itam waaye continuer ci daaw boobu mu doon def portugais yi nag tere ko loolu loolu nag moo daal di indi problème boobu nag Abdou Jama Ndiaye bind leen lettre bu tàng xam le ni yéen ay doxandéem ngeen ci sous région bii ngeen nekk ci Afrique soowu jant da ngeen ñoo fekk ak diine joo xamante ni laata ngeen fiy ñëw ñu ngi koy tasaare kon seen autorité du ñëw mukk di freiner daawa boobu foofee nag la rapport de force tàmbalee nag maanaam portugais yi commencé nag di ko jaay doole Abdou Ndiaye riposté ñu daal di xeex nag tubaab bi nag niñ defewoon ni affaire bi ni lay yombe ci ñoom portugais yi niñ defewoon ni mbir mi ni lay yombe ci ñoom ndekete mësta yomb ndax coow loolu bi mu juddoo rek ñu baree bari ci talabatul almi yi nekkoon ci daara yi di jàng dañoo teg téere yi dem rejoindre Abdou Ndiaye ci xeex boobu nga xamante ni mi ngi koy xeexee ak portugais yi li ñi dëkke woon Mali ñi dëkke woon Sénégal Kajoor Jolof yëpp dem gi ni rejoindre ko ba ñenn ci ay nit yu weex yu dëkke woon Mauritanie ñëw rejoindre Abdou Ndiaye ci xeex boobu muy xeex ak portugais yi loolu moo tax combat yi njëkk a xeex ak portugais yi daf leen a duma yu méttee portugais yi nag daal di jokko colonie maanaam force coloniale bu Sénégal ni leen comme yéen nañ ci dugal ñun Abdou Ndiaye suñu allié la woon waaye comme yéen nañu ci dugal ba fi mu ne coow li demee ne nii faaw ngeen jàpp ci ñu daal di bind lettre nag gouverneur général de l'AOF ñu daal di joxe dogal ci maanaam armée colonie française yi jàppale portugais yi ci xeex bi ñu xeex ak Abdou Jama Ndiaye ci lañ xeexe nag xeex bu mujj bi nga xamante ni ñoom seen bopp dañ ko waaj ndax dellu nañ Europe yéema
utaat armement yu doy jéem a utaat ay ñi ñuy tuddee mbooloo mu baree bari coaliser seeni force nag ci lañ ñëwaat nag loolu moo tax état de siège bi ñu ngi ko amal le 8 juillet 1919 foofee nag ci lañ xeex yoo xamante ni duré na daanaka semaine ca Bissora ginnaaw bi nag ci la yàlla dogal ñu encercler leen ci le 16 août 1919 foofee nag la ñu baree bari dal di shahid tubaab yi portugais yi dal di jàpp Abdou Ndiaye kon maam Abdou Jama Ndiaye ñu ngi ko jàpp ci maanaam le 16 août 1919 foofu lañ ko arrêté tubaab bi nag daal di koy jugé daal di koy déporté île de Madère à Portugal île de Madère googu lañ ko déporté bi ñu ko déporté foofu def na fa 10 ans di jaamu yàlla foofu ci île de Madère ba sa borom dogal foofu la faatu foofu lañ ko denc bi ñu ko jàppee di ko déporté laata muy ñëw njabootam yëpp daf leen a yónnee Sénégal ñi ci gën a bari Seydil Hadj Malick Sy la leen yónnee ku mel ni góor gi Ahmad Ndiaye Bouchra dañ ko daan wax Ahmad Ndiaye Arul ndax déggoon fànn gi di ilmul Arul góor gi Ahmad Ndiaye Bouchra doomam la Thierno Seydou Ndiaye doomam la njabootam yi moom dañ ko bàyyeek moom ni ko yaay seetloo ci dogal après nag ci la leen envoyé ñu ñëw Sénégal boobu nekk ay xale yu ndaw ndeysaan ñu déporté seen baay yóbbu ko île de Madère ñoom ñu wàcc fii ci Tëngéej jaar ci gaal bi ñu wàccee ñu yóbbu leen kër Seydil Hadj Malick ginnaaw bi ñu màggee dellu nañ Saloum góor gi Ahmad Ndiaye Bouchra dellu Bouchra daanaka taxawal fa booye boo ni université islamique boo xamante ni ñi génne Bouchra ci ay boroomi xam-xam kenn xamul nu mu toll kon kooku moo nekkoon Abdou Jama Ndiaye di jàmbaar ju mag yoo xamante ni Guinée Bissau la fay ceeñeer ak néew ci diine moo ko fa dugal Mali gi la fay lislaam lu baree bari ci boori Bamako contribué ni ci lu baree bari yàlla suñ borom subhanahu wa taala nangul ko liggéeyam te jéggal ko te yéege ko ci firdawsil aala ci gën a kawe salaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ma leen ko waxee ci njëlbéen nag Abdou Ndiaye boo xoolee Sénégal xamuñu ko sax nag sénégalais yi xamuñu kan mooy Abdou Jama Ndiaye ndax itam bokk na ci li ko gën a nëbb mooy li ëpp ci ay xarakaat daawiyaam mi ngi ko amale Guinée Bissau ak Mali loolu moo ëpp foofu moo ëpp fi nga xamante ni wala amale ay xarakaat daawiyam moo tax susu yi ak bambara yi ak manjaak yi xeet yooyu ñoo ko gën a xam boo demoon ci sous région bi dajeek ñoom fu mel ni Guinée Bissau liñ leen njëkk a wax rek mooy kii mi ngi dëkk ci réewum Abdou Jama Ndiaye di nga dégg sax am na benn Lalo Kéba Dramé benn waykatu soose daan na ko way ñu daan ko teg chaîne inter bu yàgg muy way Abdou Ndiaye mo choriste la woon choral lay utiliser daan way Abdou Ndiaye defe naa ni way woowu ñëpp xam nañ ko jërë ngeen jëf